Salaam alaikum mbokki julliti, mbokki talibi, mbokki dëkkandoo wi. Maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di leen jégalu, di leen masawu coono ci lañ bokk. Di leen wax nag ne damaa déglu seen waxtaan. Waxtaan wi nag newuma du waxtaan, waaye dafa am lu ci rëq. Ki wax am na lu rëq ci moom, ki tontu kilifa la de am na lu rëq ci moom. Cheikh Moussa Cissé ci waxam lañ dugg. Cheikh Moussa waxut ne duma julli duma woor njàmmam mag waxu ko de déedéet. Cheikh Moussa dane julli du jaamu yàlla, xoor du jaamu yàlla, mandargay jaamu yàlla la. Te yooyu li muy baax baax bala nga koo def na nga baax ba pare. Kon nañu déglu waxi Cheikh Moussa doog a mën a tontu ci ay yutit ak fu ne àddina di ko dégg. Cheikh Moussa kilifa la. Cheikh Moussa Serigne Touba ko defar, kon du di nga daraay Serigne Touba. Lépp lu nekk ci moom Serigne Touba ko def. Lépp lu ñu lu mu wax Serigne Touba ko jox. Kon lañ teeluwaat. Njaame mi wax ne julliwuma wóoruma, kooku ci Cheikh yi la bokk. Mi ngi dëkk Njaañeen, dëkkul Daaru, Njaañeen la dëkk. Dafa war a leer. Te kooku ci biir Cheikh yi la bokk, ci biir waxtaanam la bokk. Moom nag Cheikh Moussa mu mag ma Njaam mag ma lañ ko tuddee. Dafa war a leer. Moom moo wax ne julliwut wóorut. Waaye Cheikh Moussa dafa defar jumaa, bàyyam defar jumaa. Ci li ko Sëñ Bamba jox, àddina yëpp di ko seede. Moom nag li ko taxan a jóg mooy jaamu yàlla, xamle yàlla. Man Baye Maas ma teg ci mani la julli baax na lool day dindi ay ñaawteef, woor baax na lool day dindi ay ñaawteef, xaj màkka baax na lool. Waaye na nga fexe nag ba la ñu aj ñu ajjil la ko. Julli fañ koy nungoo nga xam ko, xoor tilim ji ñuy dindi ci yow nga xam fu tilim nekk ci yow, ndax tilimi jëmm ji njàmpe ak saabu di dindi ak bi ruu di dindi dafa bokkul. Ruu day tilim liy raxas ruu nañ ko wax. Serigne Touba nag kafut kaf kaf lu wut. Àddina yëpp dañoo war a xam li ñuy wax. Bul bëgg mbooloo ba jaar nit ñi ci lu dul dégg baa nga wax lu tegewut, àddina nga lay dégg. Damaa bëgg nit ñi xam ne Islam kenn du ko fontoo, yàlla benn yàlla la. Rasulullahi ngën gi mindeef la, moom lañu yónni. Lañ ko yónni mooy secret la ilaha illallah. Moom la Sëñ Bamba Diagne ci gij gi juróom ñetteetu manqué ñetti weer defar ci doom defar ci taalibi séexa ci 6066. Loola kenn du ko foye, loola kenn du ko foye. Serigne Touba nag dafa mosa toog ba yàgg mu ne munumaa tee golo doon golo de, waaye golo gu bàyyi sa moroomi golo ñëw ci man su ma paree ci yow, yow boo demee dutoo yëg dañ lay yëgal. Loola Serigne Touba defal Cheikh Moussa Cissé Njaame borom daaru. Moo ko tarbiya leer na njobootu Moodu Amed Fa Jamañang, leer na njobootu Serigne Basirou Mbacke. Ba loolu moo waral ñun duñ siyaare kenn kurut waa Daaru Miinam, kër Sëñ Basirou. Kon nit ñi nañu teelu, nañu xam li ñuy wax. Diine nag du sant, jëf la, yàlla fay la. Diine du sant, nangam laa sant du diine. Àddina bii munuñu koo xar ñaar. Comme munuñu koo xar nag tuut nañ ci ñuy séddale yàlla benn béréb. Yàlla dañ koy gis, dañ koy xam, dañ cay àgg. Soo gisee yàlla nag ba pare doo ko mën a jaamu. Man Baye Maas damay julli, damay woor, te gis naa yàlla jëhratan. Kër Serigne Touba laa ko gisee, Njaame moo ma ko woon. Njaame moo ko won sang Cheikh Omar Ndiaye, sang Cheikh Omar Ndiaye moo ma ko won. Maa nga tarbiya Kaolack ndàngaan. Man ma Samba Ndiaye laa tudd. Damaa bëgg nit ñi xam li ñuy wax, xam li ñuy dox. Cheikh Moussa dii nga tudd julli, dii nga tudd woor, waxut kenn julliwuma wóoruma. Dane julli dañoo defee ne jaamu yàlla la, du jaamu yàlla. Xoor du jaamu yàlla. Xaj màkka du jaamu yàlla. Ñu ne ko lan mooy jaamu yàlla? Mu ne jaamu yàlla mooy xam ko. Yooyu ñu tudd de santaane la. Soo munut doo ko def, te jaamu yàlla wàccut kenn.
kon nak adina nañu xamné cheikh moussa da doon liggéeyal serigne touba jamm serigne touba da doon liggéey adina nañu xam loolu adina buñ ko xamé kèn du rek kèn du tit kèn du jax kèn du raf serigne touba kafut kaf kaflut fout fout kep nak wormal njobotu serigne touba lepp lu sante mbacke wormal njobotu cheikh ibra fall wormal njobotu cheikh moussa yow yaang ci jamm ak kullu tariikh nak waye nak so beugé daara tariikhay liñ fi liñu sosone nga yëkëti sa mbirum bop do dem nañu jaar ci gaay yalla dañ koy gis ak ñaari beut nak dogama nag wa salaam.